bismillah fini adala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah. coronavirus bi virus la boo xam ni noonu lañ ko tudde corona ngir misaale ko aw melokaanam te it xeeti coronavirus yu bari ñoo am ci fàttali ci tënk rek am na ci ñaar yoo xam ni moo amee yàggul benn si mooy SARS benn si mooy MERS. SARS mi ngi amoon ci Chine googu la tàmbalee woon ak lenn ci Asie ba xaw a génn tasaaroo beneen bi it MERS ci 2002 2003 MERS yi tamit mi ngi amoon ci diggante Golfe bi noonu Arabie Saoudite ak yu ñu demee ci 2012 2013 waaye bii xeetu coronavirus nag moom dañ koo xamul woon d'ailleurs moo tax wax yu bari am na ci waaye rek li ci mat a jàpp mooy dëkk ba mu feeñee te loolu moom au moins ak juboo am na ñëpp d'accord nañu ci Wuhan la tàmbalee am Wuhan googu dafa am benn laboratoire T4 bu fa nekk boo xam ne dañ fay saytu ay virus yoo xam ne dañuy indi ay jàngoro donc lalaa rek loolu borom xel yu nekk mën naa am ci lu ñu def laboratoire boobu ci boppam laboratoire la boo xam ne si France ak Chine ñoom ñoo ko seq France moom mooy indi xam-xam bi Chine ci boppam indi jëmmi installation yi ak barab bu ñu ko def waaw nga xam ni mooy première xaalis bi sax ci financement yeggoon na ci 300 millions de yuan muy 44 millions de dollars loolu moom mooy kii boobu mi ngi jëm ci recherche en virologie administrée par Académie chinoise des sciences depuis nag 2003 le projet bi juddu woon France ak Chine di ci waxtaan ndax dafa am benn laboratoire bu mel noonu ñu koy wax Jean Mérieux mi nga nekk ca Lyon moom la Chine bëggoon foofu tamit lëkkaloo ak France ñu def ko waaye laboratoire boobu ñu xam ni am na lu bare yoo xam ne si war na caa am te amu ci ndax ba biñ koy inauguré am na ay français yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon xam-xam waroon a dem ngir tàggat chinois yi ak te laboratoire boobu ba mu mën a tàmbali ab liggéeyam ñoom ñu toll woon ci juróom fukki chercheurs français ba tey ji seen tànk tegewul ci laboratoire ba demuñu ba tey léegi kon est-ce que du chinois yi ginnaaw yëf yi dafa laaj xam-xam ak dispositif yoo xam ni dafa xarañ dispositif yi moom yaakaar naa am na fa sax waaye xam nga loo xamul xam-xam ba français yi ñoo ko am est-ce que loolu mënta favoriser fi mu nekk ni mu génne fa ala kulli xaal lu mën a xew démb rek waa États-Unis waxaat nañ ci ngir wane ni virus bi moom chinois yi ñoom ñoo ko jël benn guerre commerciale waaye daal bokk na ci lu ko xañ na gën a dëggal mooy Luc Montagnier wax na ci CNews ni loxob doomu aadama mi ngi ci ay laboratoire la virus bi juddee ñu génne ko loolu nag tey ji gis nañ ni wër na àdduna bi yëpp léegi nag jëmmi virus bi ci boppam dafa am ñaari yëf yu ci mat a xam benn bi mooy ñi muy dal ñëpp ci àdduna bi kenn koo mën a xam amul ci kaw suuf si loolu information la bu ñëpp war a xam ñi muy dal ñëpp kenn ko mën a xam amul kuy gëstu koo xam amul institut bu ko xam amul kenn ku ko xam ndax li ko waral mooy mbooleem fi mu ne ñi muy dal ña ca ëpp maanaam du leen tisiloo sax du tàng seen yaram du leen def loo sax ñi ca ëpp waaye nag beneen information bi ci mën a xam mooy ni ñi nga xam ne dal na leen ba ñu diagnostiqué leen ba xam ni ñi doomu jàngoro bi mi ngi seen yaram ñooñu boo leen xaajoon juróomi xaaj astafurlah ñeent ñëpp duñu tisli soxlawuñu naan garab soxlawuñu dara du leen def dara waaye nag danañ ko wàllaate ñiñ dul xamit dañ koy wàllaate ndax du waaye ñi nga xam ne moom dem nañu ba testé leen xool leen juróom ñu ci teg ñeent ñi moom du leen metti seen bopp du tàng seen yaram du leen def dara te it soxlawuñoo naan garab aussi pour tane loolu la ñuy wax ay cas cas asymptomatique wala boog ay infection bénigne loolu yaakaar naa lu ci mat a xam la wax dëgg yàlla nga xam ni kon soo jëlee tamit téeméer bu ci nekk ci ñu mu dal
fukk yi ak juróom ñoom ñooy doon ay cas yoo xam ni mën naa doon ay cas yu sévère mën naa metti ndax ay yeneen jàngoro yu muy fekk ci ñoom wala ñu doon ay nit ñu mag juróom ba ñeent pour cent 4 wala 5% ci téeméer bu mu dal te ñu xam ne dal na leen laa wax téeméer bu mu dal te ñu xam ne dal na leen 4 ba 5% yi ñoom ñoo ci mën a doon ay cas yu critique nga xam ne danañ soxla ñoom fi mu nekk les grands moyens pour ñu mën leen a jàppale ñooñee tamit dafay fekk ni seen wér-gu-yaram moo leen ko dul may ñu amoon yeneen xeeti pathologie wala boog ñu doon ñoo xam ni tamit dañoo doon mag ba mu ëpp lool te mag ba mu ëpp lool rek léeg-léeg day ànd ak ay pathologie lii ma wax ni chinois yi confirmé nañ ko su ko defee tamit italiens yi confirmé nañ ko ak yoroomi xam-xam yu bari confirmé nañ ko li jëm ci wàllu dee gi ni rey ak rey gu bari gi ñuy waxit demewul noonu te loolu ay jàngat yu am solo am na ci par exemple su mel ni étude bi nga xam ni moom la chinois yi defoon ci 44 672 cas defoon ko le 24 février ñoom gisoon nañ ni 49% ci cas yu critiques yi maanaam mooy 5% yu ndaw yooyu nga xam ni day laaj lool taxawaay ak xarale yu kii nee na 49% yi dañoo faatu waaye 51% yi faatu wuñu c'est très important loolu nag lu am solo la maanaam 0% ci cas beneen yi faatu wuñu cas beneen yi maanaam mooy li ci ëpp 80% wala 81% yi ñooña duñu faatu wuñu loolu ñu gisu te lii tamit institut italien bi tamit daf koo dëggal ndax ñoom le 13 mars lañ def beneen gëstu ñoom tamit ci 1016 cas yoo xam ni ay nit ñu faatu lañu ba pare ba ñu déclaré ni coronavirus la 1016 cas ñoom ñu def ci ab gëstu ba génn ci 268 dossiers yoo xam ne bi ñu ko càmbaree 268 dossiers yi nii la tëddee ñetti nit rek ñoo ci faatu ci coronavirus ñetti nit sur 268 personnes yoo xam ne dañ leen a déclaré ni dañoo dee ci coronavirus bi ndekete ñett rek ñoo ci dee ci coronavirus bi li institut italien bu santé moom moo ko wax le 13 mars bi ñu génn mu wane ni ñeneen ñi ci des ñépp maanaam 70 personnes yi dañoo amoon beneen jàngoro bu ñu nekkaloon ba jàngoro ja sori woon 69 personnes yi ci des neen dañoo amoon yeneen ñaari xeeti feebar yu leen daloon 126 personnes yi ci des neen amoon nañu ñetti feebar yu ñu dajale woon wala sax mu ëpp ko wala plus nga xam ne mooy 47% ci ñooñu faatu ñëpp loolu kon yaakaar naa ni dafa am solo te mu mat a bàyyi xel trop te loolu yi tamit am na ay virologue Giulio Taro virologue italien la dëggal na ko Ioannidis professeur la Stanford dëggal na ko président bu service italien de la protection civile Angelo Borelli dëggal na ko journal italien bi ñuy wax Corriere della Sera moom tamit dëggal na lu mel noonu am na étude japonaise boo xam ni tamit dëggal na ko ndax ñoom gis nañ ni croisière bi nga xam ni virus bi dafa nekkoon te ñoom ñëpp mu dal leen gis nañ ni 48% te ñoom ñëpp ay mag lañu amuñu woon benn symptôme te ñoom ñëpp ñenn ñi amoon nañ 80 ans wala sax mu ëpp ko te 60% yi ci biir croisière boobu ñoom ñoo amoon diggante 70 ba 79% te ñoom tamit amuñu woon benn symptôme donc loolu benn étude japonaise wane na ko ak it lu mel ni Pablo Goldschmidt muy benn virologue argentin moom tamit wane nañ daal wax dëgg yàlla moom li mu xam ci xam-xam ba mu jàngoon ci virologie gis na ni médias yi ak politiciens yi ñooy wax lu dul dëgg waaye yëf yi li mu ciy wax ak ni mu demee amul ñoom nag ñoo kompaloo ngir xëy na ñàkkul ni dafa am seen benn problème bu ñu bëgg a doxal loolu nag li ko tegtale mooy 3 millions yi nit ñuy juddu di faatuwaat mi ngi am ci àdduna bi te nee na loolu taxul kenn taxaw ci wala ñu jóg ci 3 millions yi nit chaque année te nee na taxul kenn def ci benn effort loolu nag professeur Karim muy li ñuy dëggal na ko ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne su ma koy lim du ma fi jóge benn laaj boo xam ni vraiment bëggoon naa ko samp xam naa bëggoon ku ma ci dimbali lan moo taxit ñu bëgg a xeeb julliti Sénégal yi xeeb leen ba jàpp ni ñu doyadi lañ ñoo xam ni tey suñu xisee xam feebar bi nan la demee lan yaakaar nañ ni buñ demee ci jàkka yi fi mu ne amuñu ab yar amuñu organisation bi amuñu ragal yàlla gi amuñu xam-xam bi ba mën a organiser nit ñi lan moo ko waral nit ñi jàpp ko.
te pourtant nit ñi dem ci jàkka yi lu ko fuuf mooy dem ci fi mu ne marché yi am de te marché yi pourtant dañ koy ubbi li tax nit ñi defuñu focus ci loolu pourtant école yi ñuy bëgg ubbi fi mu nekk nii mbooloo ma ay xale yi dem ay xale fay nekk ñu boole leen koy enseignant pourtant xale yi ñoo gën a naqaree gérer donte dañ xaw a dëgg tuuti ndax CM2 ñoo ciy gën a tuuti ñi des troisième lañu def ñeneen ñi di def BFEM waaye terewul ñooñu ñëpp ñu leen ëpp responsabilité ñooy daje ci jàkka yi lan moo tax kon ñu te focus rek ci jàkka yi te pourtant dañ ne dañuy ubbi luuma yi sax day ubbi gars yi yanu seen i tef yanu seen i béy yor seen i ginaar ñëw di jaayante ko joxlante pourtant loolu tiitalul kenn de mais jàkka yi rek moo tudd mais finalement kon est-ce que nit ñi comprendre lañ li xew lan moo tax stigmatisation boobu ci néegu yàlla yi rek jàkka yi pour lan wala boog jullit yi ñoo irresponsable ba mën nañoo organiser wu ci néegu yàlla yi waaye nag bu ñu génnee ci marché bi mën nañoo organiser wu pourtant gis nañ tey jii julli yi nga xam ne am na nit ñi organiser ko noo xam ne si amul benn dérapage jëmmi jàngoro ji tamit bu ñu xoolee li virologue argentin bi wax da ngay gis waxtu wu nekk lu la koy tegtale mooy lan mooy feebar bi mi ngi tàmbalee ci Wuhan waaye lan moo ko tasaare ci adduna bi ba mu wër adduna bi bàyyiwul kenn fi nekk nii ab interrogation la bu ñu war a laaj ndax ginnaaw virus la boo xam ne si nee nañ virus bi moom mënta déplacé wu comme nit ñee ko yor lan moo tax comme autorité yi amoon sañ-sañ mën a téye loolu ba ku ci nekk tëj sam réew donte dañ koy tëj diirub Chine moom réglé ko kenn du mën a jóge Chine kenn du mën a kii ñu quarantaine ko lan moo tax stratégie boobu defuñu waaye volontairement la ñu bàyyi yëf yi ku ci nekk am ay cas importé ba mu tasaaroo ci sa biir réew muy benn deuxième bi ci des stratégie yi ñuy jël ne dañ koy taxawal stratégie yooyu wax dëgg yàlla ñi xam ñëpp dañoo am problème ci stratégie maanaam thermoflash la ñuy jël thermoflash d'abord non seulement dafa cher mais thermoflash la ñuy jël teg ci sa jë xool ba xam sa yaram tàng na am déet mais mbokk yi est-ce que xamu leen aw yaram mu daan tàng avant ngeen di dégg coronavirus ab laaj la rek ndax mosu leen a dégg ku yaramam tàng avant coronavirus léegi kon dañuy assumer rek ku saw yaram tàng rek la ñuy seet mais loolu ay caaxaan la loolu mooy dafay mel ni wan nit ñi ni ñoo ngi ciy góorgóorlu fekk na góorgóorlu wuñu maanaam dañuy divertir nit ñi dañ leen di leer beneen bi man na maa yor virus bi waaye su ma naanee aspirine képp sama yaram day sedd léegi kon ñu teg thermoflash bi léegi tant kay sa yaram tàngu rek dañ lay bàyyi nga dugg ci biir dëkk bi léegi te kaawu mel noonu mooy kaa ki ko njëkkoon a yóbbu Touba fi mu ne ci jaar nañ ci aéroport bi ñu teg ko thermoflash fekk na mi ngi dégg doomu jàngoro bi dem wàll ko ay fi mu nekk ni kon gis nga volonté boobu ci am ci mel ni kuy jëf damaa bëgg a jëf waaye jëfuma dara loo xam ne dana efficace dana am njëriñ beneen bi ci des tamit wax naa ko sànq nee naa leen li ëpp ci ñi muy dal duñ yëg sax ni dal na leen dañuy feebar ba virus bi jeex tàkk ci seen yaram fekk na dara yëngalu leen beneen élément bi ci des mooy ñun dépisté sax ba ñu xam ne dal na leen ñu ci bari gis ngeen ay vidéo yu ñuy def man maa ngi nii waaye dara jotuma nangam ak nangam maa ngi lido maa ngi nangam effectivement noonu la demee kon gis nga ni kon ndekete ñi muy dal te duñ ko xam te du leen def dara dafa bari moo ëpp téeméeri junni yoon looloo waral fi nekk nii ngir mu tasaaroo ci biir réew mi dafay bari kon lu mel noonu nga xam ne ñi muy dal la ci ëpp duñu sëqat sax lu ci jaral jël yenn mesures il faut que ñu expliquer ko nit ñi effectivement jóg daal di bëgg a tëj économie bi daal di tëj bara bi jaamu yàlla yi te seeni stratégie boobu ak léegi déggu leen ci yàlla aussi yàlla moom bokku ci kenn sóoraale wu ko ci ku ko ci dégg na ma ko wax donc c'est important c'est-à-dire ñun dañoo séq ak ñoo xam ne bis bu ne jàngkat yi ñooñu koy fàttali bis bu nekk yéen ñu koy fàttali yéen a ñuy wax ni alxuraan kat dafa xamle woon ni ñoom duñu bég ci ñun fii yëpp wàcc ñu yoon wi nga xam ne moom la ñu yàlla te jaar ca ñal yéen ñu jaar la wala boog duñ denc dañu xeex ndare do bu fekkee mën nañ ko dañoo mostatloo génne ñu fi diine yóbbu ñu ci seen diine jooju waa lii ndax wax yàlla ji dafa deñ lan moo tax kon ñu bëgg a baisse suñu tiital nañoo tiital ba ñu ñëpp suñu xel bëgg a baisse ba boo waxee ñu léegi nañ déglu médecin yi foofu médecin yi Sénégal moom kenn du leen déglu ci lii kenn du leen ci déglu ndax médecin Sénégal def ñu ci étude ñaareel ba ci nu ci xam mu gën a dëgër te nit ñu bari am yaakaar ci moom muy docteur Seydi nekk ci biir stratégie bi di ci doxal wax na fi ñaari wax yu weddente toog na ci plateau ñu laaj ko mu ni ku takk ay masque te takkoo ay verre tamit amoo protection
mais yéen est-ce que mbokk yi yéen a ngi dégg li xew léegi mu génnaat tuuti ay pression am nangam ak nangam mu toog ci otom daal ni way bi may wax ay verre xaw ma nangam ak nangam te la mu waxaat ba tey daa gën a dugal boppam sax ndax verre yooyu moo gën a compliqué verre yooyu nan la ñuy def ba ñun ñëpp jot ci pour mën a mucc ci jàngoro ji kon n'est-ce pas beneen bi Sénégalais yi yoruñu laboratoire di ci kii ñun ba ci test yi ñuy def nii sax à part docteur Mbuub nga xam ne daa collaboré ak ñeneen pour am institut am na ñeneen ñoo xam ne am nañ moyens yi mais ñun français yi ñoo ñuy wax ba xam ku corona ak ku coronawul Institut Pasteur ay français ñoo ñuy wax ku corona ak ku coronawul Institut Pasteur France moo ko alors loolu nag da ngeen di seet ni ñun kon borom xel lañu dañuy am yu bari yoo xam ne dañ koy seet di ko analyser ñii dëgg-dëgg li ñuy wax lan la fan la ñu jëm mbir mi lan moo ci nekk et cetera alors ngeen xoolaat aussi discours président bi muy tëj réew mi ñoo ngi woon ci 79 cas yoo xam ni juróom-ñett yi sax tane woon nañu 71 moo ci nekkoon ci biir hôpitaux yi ñu leen di seet tey jii ñu ngi nekk ci 1886 cas bërki dem bi muy wax la 11 mu ni léegi nañ tijjiwaat affaire parce que lan bee nañu génne virus bi daan ko génne ko réew mi tey mu ni nañ jéem a dund ak virus bi nañ jéem a dund ak virus boobu du xelu Macky Sall du xalaatam gis ngeen ko démb OMS génne nañu effectivement léegi jóge nañ ci lañ lañ jëkkoon wax épidémie moo xam mooy loo xam ne si day ñëw rek am ñetti weer ñeenti weer du ko weesu juróomi weer du ko weesu épidémie daal di jeex léegi OMS déclaré pandémie mooy loo xam ni day yàgg ak yow dana def fukki weer ak ñaar jëm ci fukki weer ak juróom-ñett 18 mois loolu aussi mbokk yi nañ ko xam léegi dem bu OMS nee na affaire bi léegi say boo ñu préparé wu waaye day dund ak ñun dootu fi jóg léegi endémie la dootul pandémie mais endémie la endémie mooy loo xam ne day dëkk ak yow dootu fi jóg comme siburu day wàlle tuberculose day wàlle te pourtant yooyu yëpp mi ngi fi est-ce que dafa tax ñu ni léegi la première solution rek mooy nanu tëj jàkka yi nañu téye marché yi et cetera donc dama yaakaar ni loolu war nañ ko vraiment réfléchir ci bu baax surtout boroomi xam-xam yi te ba noppi bëgg a bàyyi ay xalaat yu simplice yi boo waxee rek naan noonu nañ déglu docteur yi ban docteur la ñuy déglu fii Sénégal docteur yi Sénégal dañuy déglu donc lu keneen wax nga répété la ko nga bëgg ni man dama koy déglu pour lan ma koy déglu quand même nañ seetee quand même tuuti rek pour lan ma bëgg a déglu koo xam ne si moom leer na ma ni day toog déglu keneen donc mu wax ko mu reprendre ko rawatina ñoom dañuy aligné wu ci OMS te ñun OMS xam na ni ay brigands sax a leen tane ay sanguinaires leen tane ay ñu dul wax dëgg lañu ay raykati nit lañu kooku ñun nan la ñuy gëstoo ba leer ko ba noppi di déglu koo xam ne si moom lay déglu quand même ñun ñi di wax nii gëm nañ ni dañuy dem ci biir bàmmeel gëm na ni lii ñuy wax lépp yàlla danañu laaj lan moo tax ñu wax ko kon aussi nañu def attention waxuñu parce que dañu bëgg a wax ni rek wala mën a wax déedéet yëf yi dafa bari lu ci nekk lu ci leerul loo xam ne si il faut que nit ñi interroger seet leen ko yéen ñi président Macky Sall dafa ni guerre mondiale ci lañ nekk la faillite la vulnérabilité des États-nations la marche il faut ñu dem impérativement vers un nouvel ordre mondial muy un projet boo xam ne si ay lobby ñoo ko teg satanique depuis 1776 Macky Sall dañu woo ci loolu te jóge na ci discours boo waxaat na ko ci yeneen i barab irréfutablement il faut ñu dem ci loolu ba noppi ñun ñu bëgg sunum xel ñu dalal ko ci ñoom li mooy seen i xalaat évidemment il faudrait que quand même nag mbokk yi ñu waxtaan tuuti nag léegi nag suñu partager les informations bu boobaa ku ci nekk mën nga ci am sa xalaat donc loolu moom lu am solo la waaye nag nañu xam li xew lan la d'abord ba pare kon nañu xam ni endémie la léegi ñoom OMS donte man seen i wax du ma ci dóor sama doom waaye nee nañ endémie la léegi endémie nag mooy loo xam ne dootul tàggoo ak yow léegi kon est-ce que dañuy continuer léegi ni dañuy tëj école yi parce que endémie la est-ce que dañuy continuer léegi tëj marché yi endémie la est-ce que dañuy arrêté fi nga transport bi ndax endémie est-ce que dañuy léegi tëj barab yi ni jaamu yàlla ndax endémie la ay question la yu may posé kenn ku ci nekk mën nga ci joxe fekk wala boog est-ce que dañ nañ léegi ginnaaw léegi xam nañ ni endémie la ndax bu fekkonte ni sax lu passager la nit ñaar ginnaaw day wàlle te lii léegi mu jeex boo muñee weer donc affaire bi day dem boppam bu ñu jëloon mesures yi ñu waroon jël mu dem ndax bu ñu jëloon 40 maanaam tëj nit ñi nga xam ne gis nañ ko fi ñëpp kenn dootul bouger ñu jàppale leen ci luñ mën a dundee ba kenn du génn sa kër sax léegi affaire bi bu toogee plus de 15 jours bu koy def dootoo ko dégg ci réew waaye bëgguñu yëf yi jeex d'ailleurs moo tax nga gis seen communication toujours ñuy insister ci cas communautaire mbokk yi mooy
virus bi ñun géré tuñ ko rëcc na suñuy loxo ndax gis naa ay nit a ngi nii bis bu nañu wax ñu ay nit ñu ay cas communautaire ay nit a ngi yoo xam ne si dal na leen te xamuñu fu mu ko jëlee ka nga xamul fu mu ko jëlee nag xamoo ko identifié wu ko kooku mu nga kon ne di ko wàll keneen ak keneen loolu mooy li am. fi may daanele sama kàddu nag mooy jullit ñi nañ bàyyi xel noonu yàlla yii nga xam ne bu nu sañoon danañu narmeel te noonu yàlla yi nag fi mu nekk nii bu nu yaakaar mukk ni na ko yonent bi doon dunde ñun fi mu nekk nii noonu lañ koy dundee alayhi salaatu wasalaam. xam ngeen ni wax naa leen laay yi ngeen ñuy faral di wax waxtu wu nekk ban war a xam ne kon ñoom waxtu wu ne danañ jéem waaye ñoom ci ay pexe lañ nekk waaye pexe yooyu ñun ci la ñuy nar a daanu bu ñu xefee dañoo def première guerre mondiale bi ñu ko defee bi ñu génnee ci première guerre mondiale ci lañ ñàkk xilaafatul islami jullit ñëpp amatuñ genn kilifa donte kilifa ga nag bu la neexee ni jub na jubul woon bari na luñ ci mën a wax waaye rek ba fi yonent bi jógee ba léegi moom jullit ñi ñaa ngi am kilifa ba ci 1924 bi première guerre mondiale jeexee ci lañ ñàkk ci xilaafa bi te booba gars yi dañ koo waaj guerre mondiale rayante seen biir ngir fexe ba l'islam ñàkk xilaafa bi waaye ñu yëkkati église bi 1929 ñu def traité de Latran ñu yëkkati église bi tabaxal leen Vatican ñoo ngi ko créé 1929 3 ans après ñu teg seen loxo ci Hejaz diggante Makka ak Medina rey njabootu yonent bi dàq leen génne leen la famille du prophète laa wax ñu rey leen génne leen jox suuf sa la famille Saoud Ali Saoud ñu créé waat Arabie Saoudite pour la 3e fois ndax njëkkoon nañ ko créé empire ottoman fekk leen fa duma leen ñu créé waat ko 2e fois ñu duma leen 3e fois bi nag moom mooy soog a taxaw nii boobaak léegi moo fi nekk Arabie Saoudite muy suuf soo xam ne si daa am aw askan ko moom la ko Saoudia lii lépp mi ngi am ci kii ci lañ créé aussi la banque des banques muy biir première guerre mondiale bi mu jeexee ci lañ def aussi la révolution bolchévique xam nañ ko loolu lépp loolu bokk na ci seen i jubluwaay ndax suuf su toll ni Russie il faut lañu teg sa loxo léegi bi ñu defee loolu taxawal SDN defaat 2e guerre mondiale ndax li ñu bëggoon lépp amaguñ ko tas SDN taxawal ONU taxawal OMS bii ñuy wax nii def la déclaration universelle des droits de l'homme taxawal club Bilderberg taxawal yeneen entité yoo xam ne si supranational la fi nekk nii ngir gën a mën a nasaxal diine ndax diine amatul lu ko coordonné amatul lu ko organisé ku nekk da ngay dem ci sa gis-gisu bopp sa xalaatu bopp bu ñu waxee ñu ne woy wuute xalaat mosu fee mën a nag waaye lu ñu wuute it da nga war a am kilifa goo xam ne wuute gi bu amee yi tamit moom dana mën a juger mais perte nañ loolu te fi mu nekk nii kon gis nga ñoo ngi néew doole li la tegtal néew doole gi it mooy nous sommes 1,7 milliard ci kaw suuf si te amul benn jullit bu am kàddu ci kaw suuf du ko nekk ci tarixa du ko nekkul ci tarixa nag laa wax amul benn jullit bu am kàddu ci kaw suuf si amul lan noonu ko xañ suñu tasaaroo kenn ku ci nekk di yaakaar ne mën naa am raison ci ki ci def man ni ma jàngi alxuraan rek mën naa ko dégg keneen dégg ko wala sama kilifa mooy mbër mu mag mi ñi ci des ñëpp doon dara et cetera ak xeet yi wax yoo xam ne doo xam lan la doo xam lu ko tax a jóg ñu nekk ci yëfi gone est-ce que looloo tax sax gars yi wóoluwuñ di ubbi jàkka yi daal ne ko nañ ko tëj ndax ñi ay xale lañ est-ce que du loolu xaw ma damay laaj rek su ko defee 2e guerre mondiale gis na bi mu jeexee ci lañu créé aussi état Israël kon yahut yi dañ leen a coup d'état sioniste yi ñoo créé état Israël waaye ci diine jooju lañ taxawal état Israël ci diine jooju la ñu taxawal ci loolu it lañ taxawal ci turu islam lañ taxawal état bu Arabie Saoudite muy logi laa la wax de ci loolu tamit lañ taxawal état bu Vatican muy ñetti état yi nga xam ne sii fi ne téye nañ ko d'ailleurs le 14 mai pape bi mi ngi woote te loolu bu ñu fàtte ni Abdallah muy buuru Makka bi faatu moo tàmbali woon ci ay jéego ba ni yàlla dogal mu def pape bi fi ne woote woon na loolu ci xeetu éducation yar ak yareen woo xam ni dafay boole ñoom ñëpp dootu ñu xàmmee pas-pas ak yooyu ngir problème yi am ci àdduna bi dafa bari kon gis nga mbokk yi ce qui est un jeu maanaam xóot na xóotaay goo xam ne garaaw na garaaw goo xam ne maanaam bu ñu defee cuune rek ñu tàbbal ñu ci ñun damaa gis ni ñun ñoo nar a dem jëndi paaka jënd buum fay ay nit ñu yeewal ñu suñu bopp ñu dem jënd lu ñu gase gas suñu kàmm ba noppi daal di ñëw jébal paaka bi noonu bu lislaam bi ni ko rendi ba noppi fay ñoo xam ne ñooñu yeew moom defu ci dara ba tëdd ci kanamam léegi ñooñu yeew la nga fay leen sa alal ba noppi jël paaka bi nga xam ne it yaa ko jox waa ji ni ko rendi ginnaaw bi nga yeewloo say tànk ak say loxo man lii laa fi gis fi mu nekk bi
moo tax yëf yi nan ko jàngataat te xool ko bu baax a baax. OMS de non seulement nee na endémie la léegi yëf yi dootuñu tàqale ko ak moom waaye nag vaccin mi ngi ñëw tamit te vaccin boobu moo nar a doon nag lii doon la dernière balle bi moom mooy doon dernière balle bi du ma ci sori. kon mbokk yi yéen ñi ñu bokkal pas-pas te bokk yoon li ñu gëm te bokk yéen li ñu yaakaar te bokk yéen fanu ko yaakaare muy ci suñu borom subhanahu wa taala moom mi azza wa jalla moom mi alimul xaybi wa shahada moom mi arrahman arrahim moom mi nga xam ne si mooy azahir mooy abatin moom yàlla moom mi nga xam ni moo nu bind moo nuy wërsëgal moo nuy rey moo nuy dekkal ci kanamam ñoo bokk kooku ñu yaakaar te gëm ko te xamal nañuy xisbillahi xisbi seytaan rek a fi nekk walladina amanu yuqatiluna fi sabilillah ñun fii la ñu amee jafe-jafe def walladina kafaru yuqatiluna fi sabili taaxut kon loolu mënuñu ko empêcher ñoom ñoo nga ci seen yoon waaye nag fa xaatilu awliya sheytan fa qaatilu awliya sheytan seytaane mi seen mbir sax mbiram lu woyof la ndekete ay pexeem lu woyof la kon taxaw leen jàmmaarloo ak gaa yi nga xam ne si ñooy ay ñoñom ñun nekkatuñ ci loolu ñoo ngi taxaw fi mu ne ñoom sax la ñuy dem ba jeu bi danañ fexe ba gëlëmal ñu ba motuñu ñoo leen di jébbal suñu bopp fi mu nekk nii mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel xam ni yëf yi liñ ciy wax demewul noonu niñ ko waxee demewul noonu li leen jitteel ci lii rek mooy ñu taxawal le nouvel ordre mondial moom la ñuy seet te nouvel ordre mondial boobu mënuñu koo def ndare du maîtriser wu nit ñi contrôler leen ci seen vaccination yi puiser leen ak puissage fi mu nekk nii li ñuy wax nanopuissage su ko defee yi tamit loolu daf leen di mën a permettre aussi ñu mën a contrôler nit ñi ba nit ki dootoo jënd dootoo jaay ndaredu sa puce boobu ngay utiliser waaye ku ci bëgg a éliminer fi ne dañ koy seeyal saw yaram rek nit ki faatu loolu it moo leen di permettre fi mu nekk nii ak 5G bi aussi nga xam ni kenn ku ci nekk dana la mën a contrôler foo mën a nekk fi nekk nii vie privée dootul amati waaye tamit yemul ci loolu nañ xam ni benn diine rek ay mujj am ci kaw suuf si te jenn diine jooju Pape François mi ngi ciy liggéey keneen ak keneen mi ngi ciy liggéey wax naa leen ko Abdallah buuru Makka doon na ci liggéey ñeneen ak ñeneen doon nañ ci liggéey kon yëfi li nu foog ak li am lu bari lu sore la bon fii nag laa mën a yem ci xëy na ay information ndax am na ci yeneen yoo xam ne xëy na wax dëgg yàlla mënuma cee sori donc loolu rek laa bëggoon wax virus bi am na waaye luñ ciy wax du dëgg fukk yuñ ci wax juróom-ñeent yi du dëgg benn bi it nañ ko waxe daanaka demewul noonu virus bi dëgg la na am day wàlle waaye seetlu leen wàlle ñun suñu docteur moo na wax nañu bu ngeen takkee ay masque it fi mu nekk nii du leen jëriñ dara te léegi lu waral wax jooju bu fekkee wax na dëgg kon ñun lu ñu doy takk masque parce que ñun ñëpp yoruñu ay verre te it verre yi précisé na ci beneen vidéo xam ne ni verre yooyu ay verre spécifique la yoo xam ne dañ ko war a takk kon léegi ñun lan moo war a aar wala est-ce que sénégalais yi ñun ñëpp xool nañ ko ba xool xam ne ñun ñëpp mën nañoo toog suñu kër kenn duñu génn bu boobaa nit ñi lan la ñuy dunde ab xiif li muy rey ci adduna bi xam nga ñaata la dana rey 25 000 personnes par jour corona bi mu tàmbalee ak léegi 10 jours yoo xam ne ci famine wala boog 15 jours un demi mois ba corona bi tàmbalee ba léegi plus de presque 6 mois xaaju weer xiif rey na ko ci rey na lu ko ëpp ci adduna bi kon foofu laay wàcce samay kàddu maa ngi leen di yónnee yenn ci bataaxal ci yi ma waxoon sànq ngir ngeen mën cee tegtaloo incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ngeen ko gisee noonu ci convent bu Grand Orient bu France depuis 1894 à la page 389 république yàlla amu fa wàll ngëm yàlla amu fa wàll te ñun ci république lañ nekk loolu nit ñi nañ ko xam te wallahi ñoo ngi ci ay débat ak discussion yoo xam ne si jàll yàlla xam na ne bu demee ci bàmmeel danañu xam lan moo doon suñu responsabilité al amanatul kubra suñu responsabilité bi ñu am nga xam ne yàlla na ko gàll al amanatul kubra inna aradna al amanata ala samawati wal ard ila axiri ayat waaye fa mu daanoo ku ne xam na ko innahu kaana zaluman jahula kon lii nan la ñuy def ak moom te mu nekk fii léegi nag ñii ñooy noonu yàlla yi léegi leer na walazina kafaru yuqatiluna fi sabili taaxut ñoom ñoo ngi def li ñu war a def te annoncé nañ sax ni dañuy seq beneen jéego fi mu nekk nii jógee ci république dem ci gouvernance mondiale mooy projet bi gën a dangereux ci àdduna boo xam ne si ay ndawi seytaane ñoo ko taxawal
ba noppi ñu toog di seetaan di bëgg a rayante ci suñu biir naan na tëj jàkkal na ci jàkk man de duma ci àddu ki tëj respecté naa lim def ki tëj respecté naa lañ def mais loolu warut a doon débat ci ñun nañ yëkkati tuuti niveau bi wax dëgg yàlla dañ ko yëkkati. ngeen ko gisee noonu ci convent bu Grand Orient bu fa. benn mbir bi nga xam ni moom moo ci am nag mooy léegi jëmmi virus bi dafa mel ni homme politique yi dañoo am benn agenda boo xam ne daf leen a tiim te lii may wax dem leen ci discours bi Macron defoon da nga ci dégg mu répété ay yoon ni nous sommes en guerre nous sommes en guerre nous sommes en guerre wax na ko 6 fois baatu guerre dikk na 7 fois ci discours bi mu wax xam nañ lan mooy guerre. te virus bi fàttali ni bu fekkente ni wàllaate donc virus yu ko dàq wàllaate ñoo nekk ci biir àdduna bi ndax bii ñoo ngi ko estimé ci 3% selon 1,5% contagion bi ba 3,5% selon OMS nag laa wax ndax nit ñi tam ñu indi la fi ay wax yoo xam ni dañ dul maîtriser li ñu wax ba noppi waaye boo xoolee varicelle mi ngi nekk ci contagion 8,5%. te taxul fi mu nekk nii kenn alarmé wu ëppee na ko ñett ba ñeent yoon mbaa juróom lu mel ni rougeole tamit kazalika taux de contagion mi ngi toll ci 9% moo leen gën a garaaw te pourtant ñoo ngi dund ak moom loolu muy benn élément. deuxième élément bu fekkente ni ray gi muy ray tamit feebar yu ko dàq rey dong nga nekk ci kaw suuf si fi mu nekk nii yu ko dàq rey yoo xam ne si li ñuy rey xamuñu ñu toll danaa ci xëy na dugal ay information ngeen gis ko incha allah rabbi waaye. mën naa cee tudd rek lu mel ni toutes les maladies infectieuses dana rey 17 millions de personnes par année ci àdduna bi 17 millions de personnes les infections des voies respiratoires inférieures muy bronchiolite pneumonie ak yeneen infection yooyu nga xam ne si c'est respiratoire inférieur dana rey 3,46 millions par at ci àdduna bi te day yokk aussi maladie diarrhéique yi dana rey 2,46 millions par at. Sida li ñuy wax Sida entre guillemets 1,7 million de personnes tuberculose 1,3 million de personnes mboolem cancer yëpp doo leen daje danañ rey 9 millions de personnes ci àdduna bi cancer yëpp boo leen dajee ci àdduna bi danañ rey 9 millions de personnes par an nga xam ni boo koy saytu fi mu nekk nii noonu la demee bu dee ci Sénégal it boo doon xool exactement noonu Sénégal 2016 boo nga demee ci ministère de la santé et de l'action sociale. données yi ñu def ci 2016 nit ñi fi faatoo ci hôpital yi bis bu nekk ci hôpital yi laa wax nag waxuma centre de santé yeeg noonu mais hôpitaux yi ñi fi faatu ñëpp boo ko xoolee bis bu nekk dana toll ci presque 67 personnes wala jëm ci 67 virgule nangam dañuy faatu yooyu danaa leen ko dugalal tamit ngeen gis ko nga xam ni fukki feebar ak benn yi nga xam ne ñu ëpp li ñu rey ci Sénégal ñun ñu ñuy wax ni coronavirus bi def na fi plus de 2 mois nee nañ 20 nangam personnes la rey te 20 nangam personnes yi ñu wax noonu bari na ci ñoo xam ne si loolu reyu leen ndax ñun dañoo nangu rek nañ nangu globalement li ñu wax noonu donc li xew lan la li xew lan la nañu dellu ci analyser discours Macron ak discours Macky Sall pour comprendre ko Macron wax na problème guerre Macky Sall wax guerre mondiale Macky Sall dëggalaat ñu it ne ni dañoo nekk ci fi mu nekk nii vulnérabilité état nation maanaam état nation yi xeeti nguur yi ñu yoroon ak ni ñu doon doxale moo wane ay limitam ak lajjam ak néew dooleem ak lompañam léegi nag loolu lu ci war a tege en tant que moom kii kilifa réew mi am yenn information yoo xam ne amuñu ko nee na kon nañ jóge ci lii dem ci li ñuy wax nouvel ordre mondial léegi est-ce que yéen a ngi def link bi ci projet boo xam ni ay nit ñuy jaamu saytaane ñoo ko amoon ak léegi feebar bii di virus bii fi mu nekk nii est-ce que nit ñi def nañ link boobu beneen bi ci des tamit mooy li njëkk a am mooy bi ñu tàmbalee rek la ñu wax ni tout ce qui est non essentiel doit être interdit lépp loo xam ne amul solo dañ ko war a tere li amul solo nag jaamu yàlla ci la bokk ndax bu leen fàtte ni république ak yàlla amu ca place ngëm yàlla amu ca place kon jaamu yàlla aussi bu ci amee place man dana ma jaaxal tout ce qui est non essentiel doit être interdit te bu ñu fàtte aussi ni jumaa yi bu fekkonte ni xëy na lu mel ne lew na problème ba fa amul man yaakaar naa ni xëy na du gaaw a lijjanti ko donte am na leneen lu ci amaat sax waaye du gaaw a lijjanti kon yaakaar naa ni loolu élément la boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo xamandoo su ko defee kuy analyser it bañ koo ignorer dafay am solo. bismillahi fini adala yàlla sawi baqa abin
بفيك يا الله